ñoom ñoo lëmbee seen dëkk bi maanaam nekk fa ay jigéen yoo xamante ni façon toj-toj bu nekk dinañ ko fa def. li ko waral nag mooy kii nii di Katy moo njëkk a jël décision boobu waaye indaale si ñaari xaritam yi ba taxaw na daan na si jànkuwanteel ay coono yu métti lool waaye taxul benn yoon mu deltu ginnaaw su yooyu la décision. Katy daal am na jëkkër waaye jëkkëram da ko bëgg ba yegg si loolu. Katy jëkkëram rus ko waaye tamit bëgg ko ba xamul nan lay def ak moom waaye Katy am na ay far yu bari si dëkk bi di leen mbaraan waaye taxul benn yoon sax mu ngay nëbbu jëkkëram wala waa dëkk bi. ba mu defee ba benn instant nag mu gis na ñaari xaritam yi jëlaguñ décision boobu mu fas yéene indi leen fi waaye tax na ba mbokkam yëpp beddi ko génne ko seen kër waaye taxul Katy dellu ginnaaw benn yoon. si noonee jëkkëram xam ne daal Katy génne nañ ko seen kër waaye moom nangu ko wax benn yoon arrêté sa jikko bii nga bàyyi li ngay def ndax sa mbokk yi mën laa bëggaat mu dem def jëlal ko benn appartement ñoom ñaar ñi dëkk fa. jëkkëram bu xëyee dem liggéey waaye Katy bu xëyee nekk si li mu daan nekk mooy di maraan ak na xale yu góor yi di lekk seen xaalis. mu fexe ba dugal si xaritam yooyu te mooy kii nii di Safia ak di Aliza moom tamit ba ko Katy di indi si game bi sax moom yomboon na ko trop ndax Aliza dafa gaaw a ñëw yegsi te benn mbokkam terewul ko waaye Safia nekkoon jigéen boo xamante ni jigéen buñ yaroon la waaye mu nekkoon jigéen boo xamante ni jigéen bu baax la woon waaye Katy fexe na ba xëcc ko si game bi pour indi ko si boobu la décision te mooy di naxale yu góor yi di lekk seen xaalis waaye di mbaraan bu jéggi dayoo. ba ñu demee ba jëmu jamono nag kii nii di Safia moom di waa këram génnewuñ ko benn yoon waaye saa su nekk su ñëwee rek dina ko yadd waaye di ko wax ba muy jooy ndax moom boo koy wax dëgg rek bu xolam tooyee day commencé di jooy yi métti sax waaye bu génnaatee rek xaritam yee xëccaat ko si jëf jooju ne ko noo ñëw bu leen topp dañaa tardé waaw toll si def ko wees ko bàyyi ko ñi ay xale yu jigéen leen te góor ñi ku leen nax rek lañ soxla. ñoom ñëpp ñuy dund boobu waaye dëkk bi yëpp di ko coow te ñu bëri dem nañ ba xam nañ si waaye terewul benn yoon ñu arrêté loolu. kii nii di Katy nag nekk koo xamante ni ko am ay stratégie la si jëf jooju ndax buñ demee ba nga xamante ni gis neen benn borom alal rek bu comprendre Katy moom mooy teg ay stratégie na lañuy jaar si borom alal boobu ba jël xaalisam. ñu koy def ñu bëree bëri ci dëkk bi di leen nax di lekk seen xaalis waaye mosuñ leen ci jàpp benn yoon. ñu dajeek benn waaye boo xamante ni dafa tukki woon waaye ñëw indaale alal te ay mbokkam dañoo ñàkk lool bañ fexee nag ba dajeek moom fexe mbaraan ko nax ko ba jël alalam. si noonee ki nga xamante ni moom moo di Safia te ay mbokkam yaroon ko si yar boo xamante ni yar bu macha allah la képp koo gis rek di nga xam ne kii ku ñu yar si diine la. moom mu jëlee si feebar bu métti te docteur bu mu dem rek ñi ne ko yow sa feebar bii ngay wax de ñun gisuñu ko. si noonee lañ daje ak benn maire boo xamante ni yàlla da ko may wàllu kéemtaan. maire bi ne leen kii de dama yaakaar ne feebaram bii feebar la boo xamante ni sëriñ moo ko mën a dindi waaye du docteur. mu ne ko daal dem leen si sëriñ boo xamante ni mën na alxuraan dégg na alxuraan waaye yàlla may na ko wàllu baatin ngeen jéem a yegg si moom incha allahu rabbi mën na ko faj. Safia yegg si rek sëriñ bi ne ko yow ba mu ñetti yoon ne ko la moo tax ngeen lekk riba. Safia tiis si saa si daanu xam li tax mu daanu xam mooy sëriñ bii nan lay yegg see ak sëriñ bi nga xam ne ñoom dañoo lekk riba. mu ne ko riba boobu moo la feebarloo ndax yow nekkoo koo xamante ni da nga war a bon déedéet. am na ñoo xam ne buñ bonee yàlla mën na leen seetaan si àdduna bi ñuy dund bañ a am feebar bañ a am benn problème waaye am na ñoo xam ne buñ bonee rek si saa si seen yaram da koy wane. mu ne ko sa loolu de bëgg naa nga génn si nu mu gën a gaawee boo si génnee sa feebar bi dañ. Safia jël décision ne da ciy génn waaye bu si génnee ñetti fan ñeenteel ba rek xaritam bi indiwaat ko si waaye feebaram bi daane laat ko. ñuy jàppante si sëriñ boobu ba mujj sëriñ bi ne ko boo demee ba feebar bi daane laat la man boo ñëwee du ma la joxaat benn stratégie te du ma la joxaat benn garab wala benn saafara ndax yéen ñi da ngeen may fontoo. waaye si noonee Safia daal jël décision ne day arrêté ba foofu dootu ko defati ba jaaree na fa sax
merewante ñaari xaritam yooyu nga xamante ni moo di Aliza ak ki nga xamante ni moom moo di Katy di continuer loolu moom ak Aliza dem ba benn instant Katy dem na sax ba gis ne ki nga xamante ni moo di Safia nangootu leen faale benn yoon waaye nangootu leen lijjanti benn yoon su leen rombee sax du leen nuyu. Katy nag nekk jigéen bu bànni nekk jigéen bu bëri ay stratégie waaye nekk jigéen boo xam ne jigéen bu saay-saay la mu kompaloog ñaari bandi waaye tamit jox leen arme ne leen Safia laa bëgg ngeen nappal ma ko agressé leen ma ko waaye bu na ko jàppee ngeen kidnappé ko napp leen ko ba mu dellusiwaat si game bi nañu waat ànd ak yéen bandi yooyu di torturer ki nga xamante moom moo di Safia kidnappé ko waaye jàpp ko di ko dóor yi métti lépp loo xamante ne xalaat ne ko si yëf yu métti dinañ ko def Safia di yuuxu yu métti waaye taxul benn yoon mu dellu ginnaaw si décision bu mu jël te mooy dootul nekkati koo xamante ni day jëf ju bon waaye bandi yi découragé wuñu benn yoon ki nga xamante nag mooy Katy dem ba yëg ne bandi yi lu ñuy jëflante ak Safia métti na lool waaye Safia taxul mu jël benn décision pour dellusiwaat si seen game bi. Katy ànd ak bandi yi ñëw ba si fiñ kidnappé Safia ne ko yow it nga xàmme nga ma Safia sigg xool ko sa gaat na nga ko xoolaat mu ne ko de leen rek laa xamal ñii li ñu lay wax boo ko deful rek fii ngay deewee. Safia ne ko naa dee su ma deewee si li nga xamante ni moo di lu yàlla bëgg moo gën ba deewee si seen yëf yu bon yi. waaye Katy mer ba jéggi dayoo wax bandi yi ne leen bépp torturé boo xamante ni xam ngeen ko rek wala lu ko gën a métti rek def leen ko ko. ñu torturé ko boo xamante ni kii di Safia feebar na ci biir foofu feebar bu métti waaye yaramam bëri na ay góom ak i gaañu waaye Katy ba mu fa ñëwaatee tiit na ndax jàpp na ni kii dina dee te bu deewee dinañ am problème mu dem comme moom yàlla dimbalee na ko day def jëf yu bon di am xaalis mu fay benn docteur ngir mu ñëw fi ñu kidnappé ki nga xamante ni moo di Safia mu fajee ko foofu waaye docteur bu mu ñëwee commencé di faj Safia dem ba benn instant baax bi mu sentir ci Safia convaincre na ko moom tamit mënatul muñ torturé bi nga xamante ni bandi yi ñu ngi ko koy torturé si biir fi ñu ko kidnappé noonu. médecin bi nag ba mu ko fajee ba mu wér commencé na fu mu toog rek di xalaat xale bu jigéen bu ma doon faj kooku nu mu baaxee la moo tax ñee di ko torturé di ko xalaat ba def ba benn instant daal xolam mënatu koo muñ. léegi nag fekk ma ngi yor numéro Katy woo Katy téléphone ne ko xale bi jigéen boobu nga woowoon ma pour ma fajal la ko kooku salaan la. Katy ne ko noonu non kooku benn xale bu jigéen la boo xamante ni dafa nekk si dëkk bi di jaay nit ñi réew nii rek mu ne ko ka moo ko kidnappé. Katy ne ko man maa wax sama gars yi ñu kidnappé ko parce que li ma bëgg mu def ko moom laa nangu def. docteur bi ne ko ba xam yéen ñaar dafa am doole bokk mu ne ko noonu bokkuñ dara ci koñ bi rek la dëkk mu ne ko sa xarit la mu ne ko noonu kii nekkul sama xarit quoi. mu docteur bi commencé comprendre ne Katy mii xam na ni moom dëgg-dëgg boppam Katy ko am xaalis la te mbaraan bi moo ko may xaalis waaye kon lu tax mu kidnappé am na lu ko waral. docteur bi nag commencé di def ay enquête am di wut ay solution pour rek mën a xam lan moo waral ñu kidnappé ko bis bu nga xamee daal dina dem porte plainte ko waaye boole ko police wax leen li nga xamante ni moom la kii nii di Katy di doxalee ci dëkk bi. te mooy comme bëri na xaalis rek lépp loo xam ne bëgg na ko rek day wut li nga xamante ni mooy ay bandi ñu defal ko waaye docteur bi topp enquête di wër di laajte waaye di wut solution dem ba benn instant benn grand boo xamante ni day faral di dem fréquenter ñoom Katy mu laaj ko expliqué ko cas bi ni mu demee grand bi ne ko waaw li nga wax de dëgg la kooku daan naa ko gis muy ànd ak ñoom Katy mais gisatuma ko mu ne ko waaw dañ koo kidnappé grand bi ne ko dañ ko kidnappé mu ne ko waaw waaye docteur bi dem ba sentir ne daal kii muy wax ak ni di ko expliqué daa mel ni dafa soxla information si moom. léegi docteur bi ne ko waaw yow sax fan nga dëkk mu ne ko man fii laa dëkk si koñ bi laa dëkk mu ne ko fan may gàll ñoom Safia grand bi ne ko non xaw ma seen gàll mais daan naa ko gis muy ànd ak li mu Katy docteur bi ne ko waa baax docteur bi dem ba mu yàgg grand bi woowaat ko ne ko yow tamit fan nga xamee Safia tamit xamee mu ma la fii mu ne ko noonu Safia dafa feebaroon dama ko doon faj rek moo tax may laajee
léegi ki nga xamante ni moom mooy grand boobu docteur bi doon laaj dem na ba commencé sentir ne daal est-ce que nekkul ne grand bi dafa kidnappé Sofia waaye di ko utiliser comme arme. mu commencé tamit di ñaaw njortu ci ki nga xamante ni moo di docteur bi ne ko daal man daal loolu laa bëggoon a xam rek mais garaawul kon maa ngi dem comme mënoo ma ko wax. docteur bi dem ba mu demee fanaan ba xëy suba ñëwaat di waraat waaye di laaj ñeneen ba dajewaat grand bi nuyu ko jàll na. grand bi gis ne docteur bi ñëw na fi dem mu ñëwaat fi tey mu woo ko na ko kaay dama bëggoon rek nga wax ma ana lan mu waral dëgg ngeen laajte Sofia fa la dëkk wala kan moo ko kidnappé. mu ne ko wax naa la démb kan moo ko kidnappé waaye fi mu dëkk laa soxla. mu ne ko non fi mu dëkk man sax xam naa ko waaye mënu ma la ko wax. mu ne kon mënoo ma ko wax bàyyil garaawul. grand bi di topp action ba xam fi Sofia dëkk mu wax waa kër Sofia ne leen seen doom bi fi mu nekk yéen a ko fa bàyyi wala xam ngeen fi mu nekk. ñu ne ko non suñ doom gëj nañ koo gis te dañoo yaakaar ne sax dañ koo rey parce que gëj nañ koo gis mu ne ko wax ba jot ko te dégguñ benn information si moom. docteur bi nga ne waa baax na génn dem te lépp loo xamante ni dajeeg ngeen nit ci dëkk bi laaj la nga wax si information rek mu ngi koy bind waaye mu ngi koy enregistré ci téléphone ba mu demee nag ba nga xamante ni am na si ay preuve yu bëri mu ne porte plainte ki nga xamante ni moo di Kati waaye ba mu ko porte plainte Kati nekk borom xaalis boo xamante ni lépp loo xamante gis na ko rek day jàpp ne moom mooy ñëw rek dóor loolu mu daa am. Kati ñëw indaale gàngam bi ak bandi yu muy àndal ci biir police bi ñëw di wax ak police yi di leen sànni loxo di waxtaan ak ñoom mel ni koo xamante ni joxoo leen benn respect. policiers yi nag commencé mer ne léegi dañuy jàpp Kati tëj ko. Kati ne leen man mii xanaa ngeen xoole keneen waaye man nekk ma koo xam ne damay dugg ci seen kaso yu xeeñ yi. léegi nag commandant bi mer ñëw mbéj Kati waaye ñi nga xamante ñoo ànd ak Kati te mooy bandi yooyu mu àndal bandi yi commencé tamit di song policiers yi di xeex ak ñoom ba benn policier door fa benn bandi barrayal mu dee. policier boobu nag ba mu dóoree bandi bi barrayal ba mu daanu dee léegi Kati nag di leen chantage ne leen mën naa leen jox xaalis bu bëri ngeen bàyyi mu sedd man bu leen ma toppati dara. même bu fekkee sax def naa dara bu ma nit ñëwee porte plainte dossier bi teg leen ci seen conco waaye policiers yi ak Kati ñuy négocier loolu ba am yenn policiers yi d'accord yenn ñi d'accordul ne daal même bu dee jox nga ñu xaalis dossier bi ñu teg ci suñ conco beneen dossier bu ñëwee dañ ci def suñ liggéey waaye Kati ne leen bu fekkente ni beneen dossier ñëw na def ngeen ner see def seen liggéey man dinaa wut beneen solution pour weer leen ci dëkk bi ne am na kenn koo xamante ni dafa àndaloon man te yéen a ko dóor ba rayal mu dee. waaye policiers yi commencé jaaxle ci loolu ndax yenn policiers yi sax gis nañ ni Kati fu mu teg loxoom fu dëgër la waaye buñ négocié wul duñ ci génn waaye li ko nar a yàq mooy yenn policiers yi nga xamante ni ñoom d'accorduñ benn yoon di négocier ak kii di Kati. léegi nag seen commandant bi ne leen comme léegi dem na ba demee noonu bàyyi leen ko mu dem lu mu wax nii rek d'accord lañ ci waaye yenn policiers yi commencé di waxtaan ak ki nga xamante ni moo di commandant bi ne ko lii nga def de xamal ne ëllëg lu ci mënta am nga ci part de responsabilité parce que nit la comme yeneen nit yi donte am na xaalis am na doole ci dëkk bi ndax mu ngi def lu ko neex waaye nañ bàyyi xel ne bu fekkente ni ñun ñii nar nañ def lii la dinañ yàq dëkk bi. benn policier génn dem woowaat Kati nekk ñëwal ñi gën laa leeral li nga xamante ni moo di décision bi nga xamante ni nar nañ ko jël ci suñ diggante ak yow. Kati ñëw policiers yi ne ko léegi lu ñu la mën a xamal mooy dossier bii de mën nañ ko bàyyi waaye boo amaatee problème boo ñëwee dañuy dugal ci biir kaso gi. Kati ne leen loolu du am fii benn yoon ñu commencé di xuloo bu tàng ci biir police bi waaye policiers yi dem nañ sax ba Kati joxutu leen benn respect ci ay kàddoom ndax du ko mesurer benn yoon. kon nag ñu yemale foofu épisode 1 bi ngeen xaar beneen partie bi ci épisode 2 bi jërë ngeen jëf ci ànd ak seen bi du Noor Production Islam ci kanam bu leen fàtte abonné ngeen activer cloche notification bi rawatina di partage vidéo yi waaye bu leen fàtte tamit du commentaire di j'aime vidéo yi jërë ngeen jëf.